salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. marhaban mbokk yi ñu nuyu ñëpp di leen ziar bu baax alhamdulilah. tey nag yàlla defal nañu tawfiq bañ ñëw fii ci masjidul xayf min Minnan nga xam ne fi la Cheikh Ibrahim radiallahu anhu waxee waxam juróoy jooj naan wa fi lxajji yowma al iidi bil xayfi min Minnan jihaaran ataani al Mustafa bil manaaih fii la loolu xewee woon radiallahu anhu Cheikh Ibrahim. fii itam lay bàyyi di waxee ne wa am naytu laa abgi si wal xayfi innahu maxaqu xabibi fiihi dëhran walam yazal. dégg nga wax mu ne wa am naytu laa abgi si wal xayfi innahu maxaqu xabibi fiihi dëhran walam yazal. fii la naan yonent sallallahu alayhi wa sallam di wàcc fii mooy maxaqu nabii sallallahu alayhi wa sallam. si xajatul widaa fii la yonent ne woon fii la defee woon xutbaam boobu. waaw masjid gi nag am na ngëneel lu rëy a rëy bokk na si lu imam Tirmizi solo si targhib wa tarhib dégg nga di wax ne yonent sallallahu alayhi wa sallam wax na ne masjidul xayfi gii juróom-ñaar fukki nabi jullee nañ fi maanaam juróom-ñaar fukki yonent jullee nañ ci jumaa ji nii yonent ne Moussa si la bokk maanaam sab'una nabiyan juróom-ñaar fukki yonent jullee nañ ci jumaay xayfi min nan bi waaw te juróom-ñaar fukki yooyu yoon ci Yàlla Musaa si la bokk yoon ci Yàlla Muhammad si la bokk ak ñeneen ñu dul jeex ñun tamit alhamdulilah yàlla may nañu ñu jullee fi yàlla nañu yàlla nangul comme nu mu nangulee ay yonantoo yàlla nañu yàlla jéggal yàlla nangu suñu aj nangu suñu ñaan nangu suñu jaamu yéen ñi seetaan vidéo bi itam ñu ngi leen di ñaanal yàlla indi leen fi ngeen jullee fi comme nu fi juróom-ñaar fukki yonant yooyu jullee alayhim salaatu wassalaam waaw fii daal moom place bu barke la comme niñ leen ko waxee si yonent yi waaye tamit ak lu fi Baay Ñas radiallahu anhu ko fi yàlla defal ba mu wax ko noonu voilà wa fi lxajji yowma al iidi bil xayfi min Minnan jihaaran ataani al Mustafa bil manaihi mu ne ci jamonoy aj bi ci bisu iid bisu tabaski bi la ma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwal fekk ma ci masjidul xayfi jox ma ay manaih jox ma ay may jox ma may yëpp waaw radiallahu anhu Cheikh Ibrahim. kon ñun tamit alhamdulilah yàlla nañ fi jëlee ay may ci zaahir ak ci baatin yàlla nañ fi màngee xiw waaye màngee fi ubbeeku ak tawfiq ak yéen ñi seetaan vidéo bi yëpp yàlla na leen fi yàlla indi fii ci xayf ngeen jullee fi incha allah def seen ñaan yéen ñëpp roy ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak juróom-ñaar fukki yonent yu ko def waaye roy itam ci Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu